jërëjëf ci wàllu kon kuréel yi nga xam ne ñoo daan jàng jëkk jàng ndax suñu lim ak tur yi nga xam ne jàppoon nga ci jàpp nga ko ci mën nañu cee dolli ak xam. njàng mox saa yi daal sëñ Massamba ci jëkk boole ñaar ne dem nañ jëfe ko te ñaar yee taxaw gannaaw ko ci ñeneen dolliwaat ko ba lim ba mën na àgg nañ ci fukk ak ñaar ñu sax fa di ko def guddi bëccëg loolu sëñ Massamba àggal na ci mu koy def lu fukk ñooñu ak ñaar ñu sax fa faw di ko def ñu di ko dundal ba guddi nga sori ñu door a wàcc soo léegi ñu saxaat defee ko nañ ko dee woon ci démb moom la saxal ba ni mu wàcc bi dëkk yi. boobu jamono kan moo daa jiite kuréel bi di ko dëbbe njàng mi maanaam. Ibra Fall buuba lay moo daan dëbbe ci waxtu wale ba sëñ bi sax mas na caa diglu gàllanu baatam digg ko ci mu ne ndax Ibra Fall ca nekkut ñu ne ko déedéet mu ne nañ ko wooye wala moo doonoon njiit daa ko wooye Ibra Fall dafa amul may gàllanu baatu Ibra Fall ci xasa yi ak buru boo xam ne moom la xasa yi di laaj ñu di ko jànge loola boobu la ci Ibra Fall am booba amul ci tolla wala tolla la bariwut muy wóor bu mag ba gannaaw gi nag wóor bu ndaw ba leen ronu woon man gis ko ndaw mii ci laa bokk ci wóor bu ndaw boobee booba nag noonu yow mag samp nañu kër ba tax loola bëgg a àgg ci wàññiku sëñ Tuuba sëñ Massamba soxna ci ñoom ba takkoon na ñoom diir sëñ Tuuba door a wàcc fii ci dëkkam bii ñoom ñu desee njàng ma ba ni sëñ Massamba wàccub dëkk wàccub liggéey mu door noppal loola te noflaay ba kat cib jotaay la cib jotaay di ko def noflaay ba it loolu moo ca feeñ keroog te dañ daan taxaw di ko def ba yàgg gàttal taxawaay ba mel ni lu bëgg a wàññi ko mu digg di ko def booba man mi sëñ may gi man noonu daal booba daal limu noonu daal lim boo xam ne daal booba daal daanaka rek amatub dayoo ndax la muy ñëpp wala si ca di ko def ni noonu la ak la itam ci wàllu daaj yi nga xam ne kuréelu waa Kër Sëñ Massamba boobu daan nañ ko jàng ndax am na ci yooyu sëñ mag bi daan leen gën a soññ ci ngeen koy jàng ci ngeen xamoon ne moom feeñal na ci daal ne daaj yooyu doon na yoo xamante ne bëgg nañ ngeen koy faral di baamu ndax na mu meloon ci moom. daaj bi nag moom Ibra Fall boobu daal la ko ca yàlla defal ñëw na ko mu ko ca def noonu ñëpp boobu moom la doon roy ndax boobu daaj bi moom nañ ko jànge ba fi mu ne li ci indi soppi ko daal ci ñiti jamono ji la nekk waaye nekkutoon ci sun jamono joojale bu jamono yooyu noonu nu ko daan jànge ba tey sax ci ñoom lañu sofu waaye kat njàng mi moom teewul benn barab gàllalu baat yi jàngkat yi daal ñenn ñi ku ci sa gàllalu baat am doole ak xam na ko waxee no rek la topp waaye njàng moom Ibra Fall booba rek moo ca amoon lu jafe ndax sëñ Tuubaa mas na ko woo ci biir kër gi di ko jàngaloo ay xasay yooyee ma ko doon jàngaloo nag tax na ba mu àggee ba mu noppi ca njàng ma sëñ bi ne ñokket tij ci baraag ne ko kay fa yii ci biir baraag bi boobu baraag ba daa fees dell ak uttaamu duniya poñetum àdduna la feese dell mu ne ko fopp lépp muy roñ di roñ ba nga xam ne baraag ba la ma ne ci biir jeex na mu ne ko dajil baraag bi boole ci si fii di sëñ bi Moustapha ak Ibra Fall
yan xasida nga jàpp ci yoo xamante ne daaj yooyu moom moo sos daaj yooyu lu ñu mel ni daaju xanaa jës bu wala mu xaddimaat wala yi nga xam ne moom dina tax nu mën ci am xàmmeekaay bu mën a xam daaj yooyu ba mën ko jéem itam dëppale suñu jàng ak ni ngeen ko daa jànge ñooñee daal yër faal booba ñu wax ak ku ñuy wax Moussa Diagne ak ku ñuy wax Alaji Seck ak ku ñuy wax Ali Silla ak ku ñuy wax Moko Ji Silla ak ku ñuy wax Mayib Guèye ñooñu daal fàttewuma leen ak ku ñuy wax Seydou Ndaw ñooñu daal ci buur boobee la ñu bokk buur mujj bi nag man mii di wax ak yéen man mi soon nag mii di wax ak yéen ak ku ñuy wax Mamour Diop ak ku ñuy wax Cheikh Diaw ku ñëw moom daal li mu nañu daal mbooloo la moo xam ne daal ñu ci bari sax nekkatuñu léegi waaye tey fii ma toll tembe na ma daa toftale gaañe mënatu ko ndax dama bokk ñoom léegi atte maa ngi fi waaye maa ngi ñooñee noo bokk atte léegi lii de mooy li ma gaar tey waaw. mës nañu dégg itam benn waxtaan woo xam ne suñ mayib gi doon na ko def di wax ba àgg ci benn daaju mooy bu naafi boo xamante ne nee na suñu dëggu daan na ko jàng bi mu ko daan jàng itam suñ mag bi dem na ba àgg ci wax leen ne leen daaj bi moo taxoon mooy bu wàcc daaj boobu nag ak yenn ndax xam nga yeneen daaj yoo xamante ne itam mën nga ñu cee soññ ci wàllu ñu gën cee góorgóorlu ndax moo dëppoog li nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa bëggee woon. mooy bu ci boppam rek dégg naa ko ci ko dégg ci sëñ bi mu wax ne bi mu ne gànnaar am na benn naar bu jigéen bu daan bu ne ci biir xaymaam na salaatu rabbi maa salaami ala habibi xayr lanaami sëñ Tuuba na ko tànku bëru ba dal di sof ci bëru ba bismil ilaahi yan mulu ay bila manaayi walanti ay nekk bërum naar boobee la sëñ bi fab ci galanu baat ba dëppale ko bërum mooy bu ku ñu wax mat sàmm nag ci yaarim ak mat sàmm ki ko ñaare daal te daal ànd ak moom laa fàtte aw turam waaye doon na jàng mooy sëñ Tuubaa dox ci guddi gi ba dégg galanu baat ba taxaw ba mooy bu ak mu ne fere yi kuy jàng foofu mooy bu guddi ñu ne ko mat sàmm ci muy ci fii di gànnaaru kër ga salumu kër ga ci njëriñ fekk kooka it dib tayeer waaye da ko woolo ji ñu di ko mat sàmm mu ne ko sama taal ba nga xam ne diine loo ci jolof lay yaa ma ko fàttali bi ci bërëb boobu mooy bërëb bii nga xam ne moom la waaja kan waaja daal turu laa fàtt moom laa fàtte waaye waaja kan la laa àndal moom mat sàmm moom mu ne ndax man ngeen xel sax di ko def ñu ne ko waaw mooy bërëb boobu nga xam ne boobu woy la moom la bu bëggee boobu woy wi mooma heure bi kay maa ngi ko fàttali waaye nag galano baat bi nam demee woon bu def naa dimeetu yaakaar naa ne li nga xam ne moom moo ci desoon sax ci laaj benn rek la moom mooy ndax ab jàngkat am na loo xam ne war na koy mën a jëfandikoo wala lu muy naan ci wàllu ay diggante café wala yeneen loo xamante ne bu koy jëfandikoo daal dina tax baatam mën a senj ba wér ba buy jàng daal lan moo gën ci moom ba baatam ba ngalanu baatam ba daal di mel ni mu war a mel. yi nga wàllu jaamu yàlla nag ci
li ci sëñ bi yeete ne mas na koo faje nelaw, mas na koo faje kafe mi, waaye lim ci bëgg mu ti ko ci am mu faje ko attaaya, lim ci bëgg mu ti ko ci am mu faje ko xiif, ba mu ko faje xiif nee na tàggoo nelaw, te lépp bëgg saa ne muy teewal moroomam rek. te it mos naa wax sëñ Jaasi Siise bàyyi sëñ Moor Mbay Siise mos na koo xam ne ko yett de nit ñi dañ leen a def muy lenn, waaye yett yoo xam ne lenn ci bokkut ak moroom ma. mu ne ko xaaj ju faju, mbir mu yéwén, ngërëmal yàlla. mu ne ko foo fekk borom mbir mu yéwén ëmb yaa ngay dikk, foo fekk borom aaj yu faju ëmb yaa ngay dikk. foo fekk aaj yu faju, foo fekk borom mbir mu yéwén ëmb yaa ngi dégg. borom aaj yu faju xol ba lay seddal rek du tàng mukk. bu amuloon ko yoral sa talaam it xol ba ci sedd rek di nag. waaye nag foo fekk borom ngërëmal yàlla am ngaanu waayam manees na caa jàpp. boo fekkee fu mu génne la ca des it soo ko siixlawul mën na ko rëba soo. sëñ Masamba day moo ko firilaatal ne ko yett yooyu yi noonu mu ko waxee la war a yaar yee sobe dàqu ca. yàlla di def bu gërëmee ab jaamam lu ñu gërëmut dootu nekk ca jàmm. moo waral yaar yooyee baaxoo woon sobe loola ca dàq sobe ba tax ma ne tey loolu moo wax lii day ci ay yeeteem ca la bokkoon wax dëgg. mu nettali ko sëñ Masamba day moo ko firi leetal ñu ko yaar yooyu nga xam ne mën naa jàpp ci am ngaano am la ci desit boo ko siix loolu mënees koo rimesoo. yàlla de bu gërëmee jàmm bi lu ñu gërëmut dootu nekk ca jàmm. salaam jërëjëf. waxtaan dëgg la ko waaye xase yi moom du ci kenn mag moom daal sëñ mooy toog sëñ Tuubaa bopp fii yaa ngi ci rek xamal ne sëñ sëñ Tuubaa taxoo nga ak moom. fii yaa ngi ci xase itam yii foo ko tàmbalee la ba ngay teew ba ngay noppi ba ngay teewal. loolu daal mooy xàq xase yi ndax nit fu mu nekkul ay waxam moo fa wutu jëmmam. alxuraan mii de moo wutu yàlla ci nun, xasaayid yi moo wutu sëñ Tuubaa ci nun, hadiis mii moo wutu yonent bi ci nun. kon nag loolu buñ ci amee xam-xam rek pëste fi ci des. pëste fi daal waxtu nu tàmbalee daal nan ci am pëste rek ndax innal fawaa'ida fil aqaa'id. waaw jërëjëf. alhamdulilah. jërëjëf ci taxaw googu nga xam ne moom ngeen taxawoon ak sëñ Masamba ci wàllu xasaayid yi. ñu bëggoon a xam ndax sëñ mag bi daanañ ko jàngal daaj bi nga xam ne moom la sëñ mag bi di jàng te sëñ daaj wóolu woon ko dañ ko ko jàngaloo ci daaj yooyu ba xam ndax daaj boobu noonu lañ ko daan jàng ci jamono sëñ mag bi wala ñu jàngoon kenn moom ci sëñ mag bi rek la soqi ko. bërëb xasaayid nag xasaayid boo gisee sëñ bi amoon ci cofet ci aw jàngeen Madina Lo daal ca la bokk. Madina Lo sëñ Tuubaa moo jëkki bés mu ne
fere ko ci bu guddee mu jàng foofu mooy ñu ne ko ma diine loolu day toll foofu mu ne mos bii daa fott bu dana xëy di wër seng ba waaye ne dafa toll jàngeen wa tax mu fàttali ko ma diine lu ma des ci Jolof ba tax mu sëñ Tuubaa di ko laaj fekk ma sàmb ab tailleur la waaye bu mu xëyee ñu ne ko kay wuy sëñ Tuubaa bu ñëwee ne ko yàlla jàng foofu bii mu ne ko waaw mu ne ko ndax man nga fees sax di ko fa def ndax yaa ma fàttali mos ma diine lu sa tey bu faatu fa Jolof yaa ma ko fàttali guddi bi mooy jàngin mooy booy nga xam ne moo ànd ak mi ngi rek ndax ci lañ ko duccee bërëb ba ci la ko Sëñ Tuubaa duccee ndax salaatu rabbi ma salaami ala abibi xayril naami benn naaru gànnaar moo doon mooñ ci ay ab xaymaam nekke bayit wi li sëñ bi nekk ci tawhid nee na xott ci noppam mooy fi laa yi yan moon waay bilaa manaa yi wala teey xamal ne waxeen moo liñ ci àddi ngi bëru booy siira faal boobu mii nekkan ci sun jàng yi te bokk ci mag ña moom Sëñ Tuubaa ko woon bis ne ko waaw kaay jàngal ko kay mooy bu nafi mu jàng mooy bu nafi waaye gàllandu baata siira faal booba Sëñ Tuubaa da ko ràññe woon lool may na ko fa fekk na baraag buy fees ak yére mu ne ko ci ne ko foofu lii ci baraag yére fa kër dafay roñ di roñ ba yàgg Sëñ Tuubaa di siyaat ne ko noppi nga ne ñëw waaw lay du bari de mu ne dajj ko boole ñu dajj baraag ba boole waaye Sëñ Tuubaa bëru xasa it daana def ci moom xaal ju réere ndax la nga mo tam loolu mos noo ko wax mu ne ko Mbàkke ci tagg yi la bokk waaye moom bëru na ko fonk lool boo gisee xasay yi sëñ ma Lamin Jóob ak kuy wax Buna Faal daana tànn seen bu jàng lool waaye Yëra Faal mii moom lii mu ci masaab moo ko jikki ci kaw Yëra Faal bu lool waaye yeete na ci yeete yi no wet ñaari baat la dem ne jàngeenu xasayid nay jolli tiidi kooku mos na ko nangot ci moom te loolu ci ne dafa xeetu ci xasayid yi xam ne mu Cheikh Rafal ku tax mu bëppal baatam waaye moo ko daa defal boppam waaye si mi mu fekk Cheikh Rafal te ci kanam yëpp muy la sim rek ndax da ko daa def si xaal Sëñ Tuubaa da mujj moo waral yëkkati baatam daw ko def Cheikh Rafal te xaal yooyu nga xam ne moo daan dal Cheikh Rafal tax na mu daa bëpp baatam waaye xasida kenn mësu ko cee doy ci jàngin wi kenn mësu ko cee doy boppam rek te tawhid dafa fees feesin boo xam ne li mu wax yàlla wax ko yonent bi ci xasida yii leer ga ñëw na ci kum xaj moo tax xasida yi ku la ko gën a fonk tax ne moom loo ci denc ab yoo la nga ci bàyyi ko dina fekk fi mu ne boo koy jàng ab yoo la nga bàyyi ko boo ko dencee ab yoo la nga ci bàyyi ko te lépp kat ci xasida yi la ne moo tax xanaa xam yëpp yaari xeet yi ba yett lu ci ne xasida yi dana ko maye moom koy lu ci mën a sàkku rek doon ko sàkku te di ko boole jàng ak denc ak di ko sellal barabam. ñi nga xam ne ñoom daan nañu jàngal suñu mag bi. muy kuréel bi nga xamante ni suñu Masamba ci boppam. moom moo leen dajale woon. ñooñu waxtu yi nga xamante ni ñoom daan nañu ko jàngal sëñ bi maa seenum njàng nu mu daan demee ndax day am bër yu bëri yoo xamante ni daanaka déggatuñ ko. loolu day sëñ Modou Moussa daal moo ci masa am ak jaaxle fa tey wax ko sëñ Masamba ne ko man kat
am na lu mu mën a ko ñàkk a laaj mu ne ko mu ne ko sëñ Ñang waa kër ñi gis naa ci loo xam ne du ak neex baat képp du bari ak mokkal képp it nee ta koy soppi fu ma sëñ Ñang waa kër ñu fekk la fokk mu soppi te danaa déglu say jàngeen yu bari te loola du ma daal ci jàngeen yi ma ne nag loolu ana lu ko ci def sëñ Masamba ne ko déglu ko borom doon daa déglu loola moo ci ne ndax ci déglu ga moo ko ci indi loolu la sëñ Masamba tontu keroog sëñ Modou Moussa ma jàng moom ko ba ti xamal ne sëñ ba nga xam ne nag takkoo gi bay gan gu dikk wala koo kenn yëg sëñ Masamba la ko yëgal xamal ne moo ci indi loola bokk yi nag dikk fi sëñ Tuubaa tawat ko ne ko lu waral gan gu ñëw sëñ Masamba ko jëkk a gis moo ko jëkk a sotti te nga beral ko sëñ Tuubaa ne loolu kat Masamba defu ko ci boppam may diw ma ko ci yàlla ko ko may kon nag xase yi su doon jëmm woo ko cane Masamba mooy ka ka ci def kon nag loola moo ko may ñu tawat ko ñu def ko beral mu ne lii beraluma ko joxu boppam yàlla ko jox de mais nit ñi ka daal ñu gëstu di gëstu ka nga xam ne bootu mu ànd ak ñaxtu waaw lu leen Sëñ Tuubaa tontu biir am njàng mi tam ndax am na gis mën a daaje gis mën a tuddee ron bi ba nga xam ne njàng mi lépp daal lépp day taw ci yoon ba jolli googu ñu wax ak digg doom bi mën ci am bu baax a baax moom la waxee ne fu ngeen mën a yem nay boole yaar jolli ak baaru rek ndel li ko jolli ci kaw di ko def ak di ko ba ndax way te xale yi di woyee ci gën a not way mooy waxe ne xane te taxalaa bi aw wul bi la waaw wul ni sax dañ koy naxe seeni doom te kooku way mooy maanaam way gee dax saa su ne daal su ngeen ci nekkee di leen ko way rek ndax loolu la xase yi laaj moom dafa bokk ci galane àjjana yi rek ci kattan dëgg waaw si ku lu dàq ba da dàq laa way moo lay dàq sayit moo lay dàq jox ko jox lay xàq sayit moo la ko dàq te kooku mooy baaral ak jolli si baax na lool de xasee moom dafa firi boppam xasee dañoo firi seen bopp te lu xasee ko ne na la Sëñ Tuubaa tuddee moom nga foofu waaye bu naa fi lu koy jeex na Jazbul Quluub jeex na Muqaddimatul Amdaad jeex na moom koy kay nekkoon suutu surtout kay moo yeete loolu ba tey ci wàllu njàng ndax lu demee ni ki bëxru rajas wala bëxru bu mel ni alaaman wala indi niwus ndax wuru waa ko Sëñ Masamba daan nañ ko ànd fii lañ ko tànk bañ a ànd doo fii lañ ko tànk rek waxin waa moom dafa sar ci waa ndax waaye ni Sëñ Tuubaa ko fi indi waxee ne xëy na ndox say xeetoo xamal na mun ko jëlee àjjana foofee la waa indi jëlee indi ko fii li ci jaaxal ñëpp moom ñooy yey ndax la waral mu jaaxal leen Sëñ Tuubaa àjjana la ko andi jëlee yéen andiwu ci noonu ci lu wér
waaye sëñ bi dafa feeñ ba fu ne la fa nekk ci xeeti ngëneel fa la ko jëlee andi ci ñun yi mu indi yëpp dana war a dem ba àjjana doon ko gis waaye daf nu ko ndil ay la waaw sëñ bi sëñ bi taxaw moom baax na lool la muy man la nga xam ne dana ko may te taxaw ge moo nu ko may taxaw googee nag moo nu xam-xam bi sax moo nu ko may wax dëgg moom ko loolu la jaaxal gëstul rek ah wóor bi nga xam ne ñoom dañ daan jàng Sëñ Massamba nga xamante ni bu ñu mosaan xëy dañ daan xëy ci xasida yi gont nga xam ne moom rek lañ def muy seen liggéey waaw ndax am na xasida yoo xamante ni buñ daan jàng Sëñ Massamba ci boppam moo leen daan digal ñu tàmbalee ko buñ jiitale yi teg ci yeneen yi des yooyu moom boo demee fii ci Sëñ Tuubaa day dem moom ci tënk ba xasida gu ne taw yi ci ne ak ay manaaxe benn ci biir xasa yi da ko daa jox waa kër gu ma jigéen ñi dañ daan wutal ñun dañ leen a wutal mawlid góor ñi mawlid wante ne ñi ñoom fa jugee góor ñi ñoom seenam njàng moom la war a lan mu doon aw góor ba noppi daa ko dolli fa seeni baat man dem te baatu jigéen daaw fa dem waaye sëñ bi kat wutul na mawlid boo xam ne kat ci kër waaw kër gu mag la ñoo ko fa saxalal sëñ Massamba kër moo nexeen ci pinc mi la am feet ñu wattu xasa yi mu dellu yëkkatiro waaye ba am njëriñ aussi bu kenn kon da nga daa dangeenu yëpp ba mu ànd ba wattoo la kooka wattu mooy dem leen ànd ngeen jaar ba yegg kenn wattu mooy dem naa ngeen di ñett di ko dem ci fukk ak ñaar ñoo xam ne suñ joolee ndoo ab jër fukki seet boobu ñaar lay doon bu dee mooy fukki mooy boobu ñaar lay doon xasida bu ngeen àndandoo nag xasida ga toll na ngeen toll fukki nangam ngeen di doon loolu ci Sëñ Massamba la commencé gis dafa ko seet nag mu bokk ci cofeelu Sëñ Tuubaa loolu a waral Sëñ Massamba def ci jawriñ ko jërëjëf gis nañu tamit ci waa Sëñ Massamba waa Sëñ Massamba ci njàng yi nga xamante dinañ koy jàng waaw am na ci benn manité boo xamante ni dañ koy dëbbe mbooloo di ko aaw daj boobu nag moom lañu bëggoon xam cosaanu daj moom lu jóg ci moom bi dina soxla ko man ci ñi daa àll ko ci laa bokk waaye la waral nag ma am ci xaas baat bu galalu baat dafa bari ñoo xam ne man bàyyi booy laa gis ci woyantu képp te booba dafa laa wax naan sama nay dee nag sama bàyyi maa ngi fi yaa bu bàyyi ba te bàll ña yooyu ñun dina neex pàtt yi la ndur te laa daa am ay sax te boobu ci suñu juróomi at dañ ma jiite Sëñ Massamba ci Wasaakeen te fii seen dëkk këram koo gi képp lañ mu jiite wu ci Wasaakeen boobee ak ren juróom-ñett fukki ak juróom-ñaar te mosuma génn Tuuba waaye dañ ma daa yërëm ngeen gàlloon baat bu neex sax moo tax mi dikkee ci Sëñ Massamba ne ma cas nee ma demal fere yii ñii ñooy ñu mag ñi yéene yu ñu naw yi na nga leen jiite ma di leen jiite loolu la waral may itam gàlloon baat kat na moo ma may itam njiit ci jàngkat yi loolu ama am na ci njëriñ gi fu ma si yëkkati man yi transport da ay ñu raj lañ doon
di kenn ku ne dana jox sëñ Masamba loxo te boobu dañoo jëm kër commandant waaye kay sëñ Masamba nee na moom ci su boo mën de ànd yow dong ci xasa yi danaa ànd ak yow ba lis keneen ma xam ne moom itam kontaan nga doon mat saagalu baat am na lu mu def ci moom waaw si kuut waaye da ciy am yoo xam ne xasida yi ñoo koy def ci nit xasida yi daal boo xam ne galanu baat ak waxin wa nga xam ne moom la xasida ka laaj su ci yàlla dafa ne tawfeex moo lay may wàccuwaay wu rëy ci xasida ga may la ko ci Sëñ Tuubaa man awma sikki ci ne loola mooy li ma ci amal bi nga jëkkee bi mu kàlla nag ba tël gi ne ma salaamaaleykum nag laa xam loola la waaye man kër Mbale ko somb ci njëriñ soo ma bëggoon ay yëkkati njàng ba mooy ñoom xaareem yooyu yëpp dañ naan sëñ Masamba rek ñëw ni ci dëkk bi te ko gis na ko la këram yàlla mën na maye day am leneen yàlla day am leneen xasida yi lu mënta may am xasida yi loolu ne ci lu baax mën na ko may donc noo koy sant bu baax a baax a baax yàlla waaw ba tey dégg nañ tamit ci ne wuuru kër waa sëñ Masamba ak buur ba daan jàngal sëñ mag waaw fukk ak ñaar lañ daan doon waaw ñoo xamul nag ba xam lim boobu lan mooy sabab si li mu bari fukk ak ñaar yi waaw ndax war mën nañ koo weesu wala kenn waru koo weesu ci njàng déedéet xasida moom waa ji li bu doon bu fekkee lu wane xamal na ne mboolem yàlla bind ñëpp jolleenoo lu waay mën a wax rek yaay daxi la xasida yii waat naa man de maa bëggoon am bati moo mën bati waat naa ci bu yëkkati bi ñëwee kon ne ku ne yaay da ngay teew te ku ci ne daal da nga fexe ba xasida gi na nit ña toll na xasida gi toll ci bayit nit ña toll sax bu fu mu ne ëpp na fa ëpp ñëpp nañ koy jooleendoo rek xasida yii ay li ci nekk kat néew na ci lu mu ne néew na ci lu mu ne Sëñ Tuubaa di mi ak si ne ko ndax xasida mii kii def xasaayid yàlla mu war boobu alxuraan muy wàcc alxuraan ñoom mbaa ñu wàcc bu xasaayid ne waru ñoo tegaloo day sunu jaaxlee mooy leen waaw kii doom ci boppam xanaa fu ndey jëne mën naa ne ci gannaaw wa ko ne ko waaw mu ne xasee di yii alxuraan la ko jur kon nag war naa tege ci koom ci la yëy loolu kat ay weextal dinaa moom laay ju nekk na nga mbayit la waaye ga laay yooyu ga nun doon ay xaseeti kay mën nañ ñoo tege cib kam sëñ bi dawuñu ma baax moom dara de te lépp que dañoo sopp seen xam-xam yi moo leen sànq waaye sëñ bi moom la ilaha illallah Cheikh Rabal ñu di ko togg daal taxee mooy sottee am na càmmooñ ak nday joor waaye boo ko sëñ Tuubaa ne ko yor faal di su toggee nday joor càmmooñ dana koy kon mbàkk cër yëpp la war a liggéey doon nañu sant sëñ Tuubaa bu baax a baax. sëñ Tuubaa bi ndax xam nañ nekkul loo xamante ni dina mën a am waaye dina jomb la. dina jomb la kon ñu ngi ciy santaat sëñ Tuubaa bu baax a baax. waaw. di ñaan mu yàggal la fi. amiin dëgg la. di sàkku itam. ñaan ci yow. waaw. ci loolu nga xamante ni sëñ Tuubaa defal na la ko. dëgg la. di ñaan yàlla tax suñu sa barke. amiin amiin barke sëñ Tuubaa. amiin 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 man de maa ngi bëgg a dem lool waaye man daal li ma yaakaar moo di sëñ Masamba mi nga xam ne moos ci fanweeri xatam ak juróom lañu koy jëlee ci aw sax te juróom benn fukk ak benn képp la fa mu ne sa si def sëñ Masamba
moom ñëpp ko fi jëkk gën a yàgg moom sëñ Fallou ko sutufal sëñ Modou Moussa ko sutufal ndax moom juróom-benn fukki képp ak benn la fa daal di dem te kat ba mu dem ba mu wax sëñ Kumba Touré sëñ Tuubaa bi mu woote jamono ku la ko jëkk a wuyu daf laa gënee dem la ko jëkk wuyu waaye que bu ñëpp xamee ne jamono mooy borom kat ku la ko gën a jege ci bokk daf laa gënee dem la ko gën a jege ci bokk waaye gannaaw bu la kii yëlee boromam kat ba borom wàcce ko mu ñibbi si dëkk bi ñoo Tuubaa ku la ko fa jëkk a fekk daf laa gënee lan la ko jëkk a fekkee leneen ko loolu kon boo ko wax dee ko wax mas yu si ndaw muy soo ko wax semence yi kat da nga ñaawa seen yor mu tàmbale fa la nga am xel weer ci seen ma dem teg dem waaye loolu moo xam ne ba tey moo ne Sëñ Tuubaa daf ne ku la ko jëkk a fekk fee daf laa gënee lan la ko jëkk a fekkee voilà xam nga gars yi seen dàq bii day xam ne xew a tax kii sëñ Modou sëñ Fallou sëñ Abdoulaye mi sëñ Bassirou ak sëñ Abdoulaye mi sëñ Abdou Khadir dañoo xam ne xew àjjana daal noppi na bu yàgg kër yi daal fi mu ne ña nga fa rekk di beexeexe waa kër ak ñan la fay fekk kon loolu nag ku ko xam dootoo fi bëgg a yenn baax naa wax dëgg ko xam ñëpp nga liggéey di la jox ku nekk lu mu gën a fonk lu ne mën ko meeb di la yut te bëggatoo fi yenn bëggatoo fi fanaan moo leen dal dañoo xam lu ñu xamul ci suñu fi kon nag waaye nag lu mën di xew li yàlla gën a gërëm ci nun yàlla na noonu ca saxal jërëjëf kër bismillah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xfirlihi wa li walidayya wa li jamii almuminina والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات واغفر لنا ما علمنا وما لم نعلم ما صدر منا مخالفا لذاك عنا وبدله حسنة لنا بلا مهوها أن أبدا آمين يا رب العالمين يسر من اليسير يختار له أسل أموري كذا بارك الله